la régie s'il te plaît ma indi ko xamni masna nek masna war fas ki kune wax koor gi sidat mbay mi momon mam moko moko indi dakar dafa rungé kaolax ba dakar koor gi day sétal du kurs bi lan doni wax lan la lay fatali waaw bes bi tay abdassis mi ngi ma fatali bes bu reuy ci dakaru jël job di 1949 ci digënté liram ak maron liram sidat maram demba ko momon maron amet maron ko momon mu joggé lugalo keur mbeur gubala ñoon doon wën keur principal ak ajara bu piti juhané waye ndaysan ak l'islam boma gey ndjay ci ciéssi jangine ak boma rabu deug la ndaysan ak kan soda dakar ak pullo ndaysan ak bintou mbay wala ji mbacke mbay ci ndiarim batay ni joxe départ bi gor gui waye nak na la leer ne kérok ibrahima seyd ndaw dawal sina fa suñu xlatir xeyri ñu diko wax sistis ak jeñ sabru fi ci tangi ali maro ko yoron waye gor gui mamour ndawé ko momon lu ndawé ko gor gui ndaysan bañu joggé waw dañu jog fasi genn sora dakar ak l'islam ci ties ndaysan ak ndeysi ño jog dag baad gi dem ñu tey liram ci 3e position yi maro nek 8e position kéro 14 partants lañu ba nga xamé né romb nañ nit ñi def ben bobu course dakar def reuy genn sangamar tourner wat kabar wut ci nit ñi ba tourner tournalu ko ba ndaysan ñu tournalu keur madame bi dox 500 mètres bi ñoma sa liram ba mu japp ñaari fess ñaar déssé ko ci kanam maro nek ba tay 7e position ñu déssé 1000 mètres tourner dug bir sangamar genn liram genn dok tal dok jakarlu nit ñi ndaysan ma bigé loñ daj ko ñaari krawas mu ne ñu xet dal di genn mo tournalu keur madame bi tourner ni jak 500 mètres bi jox lu war dem ci 10 mètres ñu dewal maron ablay nar samba nga taw ciangal ba nan ko ñew na ñew na ma bigé loñ tok fi mu tok rek ba ñu dug sangamar liram genn dug première porte deuxième porte bi ñi la sék ci tableau bi maron xaj groupe bi dal yek ci ndaysan dal ci kom premier liram deuxième maron troisième ndaysan ndaysan bintou mbay bu bakke mbay kéro bis bobu bis la won bo xamné abdassis benn bis lañ ci askanu ngewel koko ci dat maram demb moko raw raw na nak fune nit la won ko xamné dafa bëggon fas ba nopi dan ci sonn koku nak moy bayyi man sour mbay ak ndey safi mbay ak ndeysan isa ak ndeysan tian ndeysan ak mam omar ñi ñepp ci daan maram dembal yeen jur mbok ndey jallaaji cheikh mbay tuddu nga sama nijaay waye waye la lay fatali nga bëgg mo fatali ko koku ñu wax demba sek kéro ko bakam lay nar waxe niko xaw nga wara dox ma xaw nga mëna warte mënu lo dox yamar fa demba lum ko waxon waaw alaaji demba sek mbay koku ci al demba bayam la ko donné waaw al demba mbay mo jur alaaji demba sek mbay ak jalo koña bi demba sek magge jur buntu keur nak ndaysan dugg ci fas salonu fas kur su na raw na fune limo raw ci premier bari na waaw ablay nar wax ko ndaysan danako wax niko alaaji demba sek mbul de alaaji demba sek dogo yale mengi ci sa bay waaw ne mbay njamme njamme jama cham waaw ne lira ne fils mbacke nga tonto naru gore ci lugalo keur mbeur gubala ñaan waye fi salam nu nga len tekk tele ci ties jangin waye ndaysan fils mbacke nga len dakk ci tengee ndaysan baghdad nga len rawe nak ci ndagat sambu waye mystère nga len sekk tele dekk bok na kor koñu xaw nga warte mën lo rox fasuna rek taxum ko demba sekk ñu ko mak mbay bu sale yamar fa demba dara def gor gi ñu def assistant ñu fekk prix ndaysan abdou assist tay bis bi reyna waye no ngi gërem nak ala yi sundur di nit ko xamne fa tabarakallah lu mu am lu lu tour ak sant do neewu ko ci bayam fi mu yeksi tay mop ye indi bopam ci njambaram ak fulam ak faydam ak beug lu bax ba yalla fek ko tay mu yeksi bo xamne fi ben artiste mo su fe yeksi yalla yalla la fal ko tiat mbay yow tam amulo morom waw jeli itam ci fess la juddo ndax asan dembam ni ko yar mo momon aji maryam ak baghdad numero ak baghdad numero 2 genat na bu yag mu jënd fess jox ko ko mu yor ko tuddé ko nak assane demba ma wax né omar baaw senior ma siran ta ndjay ak la fatim anta ndjay borom sék jaayuna borom ma len gën ma len man ma len raw ibrahima baaw sa mam mi juri omar baaw sa trondo ndaysan ba muy raw maron chandar
constellation la won bes bu melni ñu dajale fas yi ibrahima baaw sa bay raw premier tiandar ñu ne ibrahima baaw raw na maron te boba maron at mu ne ben yon lañ koy raw ibrahima baaw sa bay sa mama ko jëk raw omar baaw senior miñ le tudde mag jot buntu keur dal jindi fas yi course mas mo salo won ndaysan bambi bambi nak kéro ba nga xamé né jurna fas wi tay daw raw premier ñu ñew ni ko bambi amna dom mu ne lu mo am ñu ne ko jigen la am ndey khadi kebe mom gari ali kebe ak fat sar tokki etam di soxnam mu ne ko ndey mu ne ko toi et moi lolu moy ni toi fas fas toi et moi wi mag yow mam les tion mi nak bu gewelu juddou de am ki moy sa gewelu juddou mori mi ko jur ak sa ñom bay ak sa ñom mam musuñu taggo ben yon ci lugolo keur mbar ko bala ñaan waaw dama ni monsieur enta ndjay la fatima enta ndjay ibe ko le baaw la sa bay tuddu koku mor ndjay baawoy bayam mbok ndey ja ibrahima baaw ak mourid baaw ak xewé baaw ndaysan ak ablay baaw kollegé sa mam mi jur ibe baaw momom beul ibrahima mbok yi né bien passé fasil daw nañu uban abi toy mo bu omar baaw junior moko raw ñu ci contenté bu baaxa ba ndax mom tay ci organisateur la bok di bokka wa mais coupe légui bu ci kanam nga delu ci wa d'accord ma ngi dem defi remise de trophée bi de trophée suma paré ma delu ci ñu mëna waxtaan ci bass inshallah mais li nga xamni yi moy coupe yëkëtil mako yi moy coupe fi am yi moy coupe yi nga xamni mom lañu joxe waaw trophée bi mo nek ni moy premier bi waaw daw nañ ko ba paré di rafetlu nak parieur yi jeune ñu bu baaxa ba waaw sur tout l'étendue du territoire national d'accord ndax course face ñoko mom di def param bi waaw so xolé ñet yi waaw bi moy trophée yi ñu dox deuxième waaw troisième ak quatrième ak quatrième mais trophée bu mag bi demone na ba paré course bi mo neex ba ñu jox trophée quatre premiers jërëjëf merci beaucoup